asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal sunu indépendance yaakaar naa ni Bassirou Diomaye Faye première indépendance am mi ngi nii yàlla la jik voilà ñu gis nag Moussa Fall di tóojal kii di président Bassirou Diomaye Faye mu di ko tóojal addunaa ngi nii de gis nga suñu borom de moo tax daanaka lépp da koy leeral fii bala ñu egg fa nu jëm ëllëg maanaam gis nga liñ fi nekkoon lépp gis nga ko tey suñu borom leeral na lépp ba mu leer naññ lañ doon wax ak lañ doon def ak dara amu ci yàlla feeñal na lépp voilà c'est parce que nag gis nga ko àddunaa ngi nii yéen ba ngeen di jàng Macky Sall fayul leen am jàng li ngeen doon da ngeen a mënoon di wéy di continuer ak moom am dignité nit ñi di leen naw di leen tàccu seen image di gën a rafet mais fi mu toll nii tóoj bii nga tóoj nii mu ngi ci réseaux sociaux yi voilà Bassirou Diomaye Faye mii ngay tóojal voilà moom ci boppam ak Ousmane Sonko ak wu ñoñam ñoom ngeen leen jiiñ lu nekk jiiñ ngeen leen fa lu nekk voilà di leen torturer di leen def lu nekk mais loolu nag gis nga suñu borom mooy wane lu mu bëgg a leeral kenn mënu ci dara loolu ngeen doon def yépp leer na nañ ci bëtu nit ñi xam ne ñii defuñu woon da ngeen leen doon jaay doole dong ndax amuñu woon doole jàppoon ngeen ni nag seen doole day wéy peuple bi mooy doole bi peuple bi mooy doole ku fi doon dara peuple bee la ko def voilà du nit la ko def peuple bee la ko def voilà te suñ borom nag dafay leeral fii tuuti bu ëllëgee nag yomal xiyaam lépp gën a leer ndax foofu moom yaakaar naa ni voilà kenn du fa lay kenn du fa waaw bari ay pexe yoo falal moom ñu lalli ko voilà kon yaakaar naa ne mi ngi noonu Moussa Fall mi nga xam ne moo fi nekkoon di jàpp ñoom voilà ñoom Ousmane Sonko gars yi Ousmane Sonko yi tey ji moo ñëw nii wala moo nekk nii di tóojal Bassirou Diomaye Faye addunaa ngoog mooy sa président ay suñ borom ay kenn voilà kon discours président Bassirou Diomaye Faye def na ko démb tey nag la indépendance voilà yaakaar naa ne indépendance bi nag nii ñu ko defee ni macha allah gongo waaye yoon wi daal yéene ngi ci voilà li nga wax nag ni maanaam comme ñi nga xam dañoo jël bari na ci ay sénégalais yoo xam ne ni ak ne waxoon Bassirou Diomaye Faye waxoon ni 24 heures képp koo xam ne jël nga asanu alalu askan wi na nga ko indiwaat balaa 24 heures yenn sénégalais yi ni dafa waroon a wax 48 heures bu ko defee képp ku jëloon rek yaakaar naa da nga ko indi nga def ko comme président Burkina bi mi ni ñu ko defee woon voilà balaa 24 heures kenn ku nekk li nga sàcc na nga ko indi yaakaar naa ni kon dina nekk loo xam ne lu neex la mais nag yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee nii baax na macha allah sénégalais yëpp rafetlu nañ ko bu baax a baax voilà yenn sénégalais yi nag daan ne voilà ñu ngi door a am président ndax président bu jàkkaarloog yow di wax lim lay wax daa war a leer voilà moo bu lay wax da ngay yëg ni muy duggee sa xol nga xam ne ni muy duggee sa xol noonu nga xam ne dëgg la li muy wax lépp dëgg la lépp daa war di leer bu ko defee dara du ci nekk loo xam ne voilà muy image boo xam ne vraiment président ñëpp rafetlu nañ ko bu baax a baax kàddu yi ak discours yi yëpp macha allah am na solo lool rafetlu nañ ko te nit ñi wax dëgg yàlla gonga lañ wax maanaam daal kàddu yeeg acte yi ngeen di def yëpp macha allah yàlla na leen ci yàlla defal jàmm defal leen ci ndam Sénégal yi moom kontaan nañ ci bu baax a baax a baax le président Bassirou Diomaye Faye voilà ñu bari nag di wax ne Ousmane Sonko tant que ñu ngi koy gis nii rek ci palais bi nii rek seen xol day sedd voilà ñu baree bari Sénégalais yu bari nee nañ daal ñoom tant que ñi ngi xool le président Ousmane Sonko ci palais bi dañuy kontaan bu baax a baax a baax a baax voilà dañuy xam ne ñii moom voilà ñu ngi ci liggéey bi voilà ñi nga xam ne dañ leen war a nommer nag pour ñu doon voilà ñi nga xam ne ñooy doon gouvernement bi voilà ñenn ñi nee nañ Ousmane Sonko rek ku mu tànn da nga liggéey ndax moom du tàyyi du sonn